gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax kii benn femme bu ma contacté la explique ma benn histoire bu doy waar nee na dafa am waaju ko contacté envoyé ko ay nudité yoo xam ne moom bi mu ko gisee dafa tiit maanaam ay vidéo yoo xamante ni tout nu te femme bi nee na ma vidéo yooyu professeur musuma ko envoyé ku dul sama jëkkër bi mu nekkee Italie waa ji nag contacté na ko envoyé ko vidéo yi avec un numéro WhatsApp boo xam ne numéro Gambie la ba pare proposé ko ne ko mën nañ ko régler à l'amiable proposé ko séq ak moom pour su paree mu supprimer vidéo yi bañ a tas ndaw si nee na ma professeur sama àdduna yàqu na parce que mënuma gëmmu bat guddi ñaari fan a ngi sama jëkkër daf may laaj lan moo xew ma ne ko ànd sa jëkkër mu ne ma mi ngi fi ma ne ko waxtaan seeg moom ndaw si ne ma du ci dal professeur parce que lii sama jëkkër bu ko xamee sama sëy tas sama àdduna yàqu ma ne ko du ci dëgg nga nekk mu ne ma waaw ma ne ko il faut en parler à ton mari yàlla def mu waxtaan seeg jëkkër ji tamit nekk ku dal macha allah oh moo tax dal baax na ndaw si ne ko am na ku ma ci doon contacter di ci waxtaan ak moom ku ñuy wax professeur mën nañ ko contacter ensemble jëkkër ji woo ma expliquer ma la situation fi femme bi jaar ne ma nag professeur lan laa war a def ma ne ko dem leen ngeen def plainte section de recherche ils sont très efficaces dem leen ngeen def plainte ma ne ko soo leen defee plainte ba pare nag sa jabar nag continuer jouer le jeu mel ni ba léegi yëgoo lu xew essayer fixer rendez-vous avec le gars ma ne ko nag boo leen def plainte de préférence boo leen toogee ci kanamu enquêteur bi su ko femme bi mënee contacter pour wan ko ne finalement accepté naa parce que lii aw ma beneen choix mooy ko ne su ma nanguwul sama àdduna yàqu vidéo yi tas te sama jëkkër bu ko yëgee fase ma ne ko na continuer jouer le jeu donc ñu suivre instruction yi dem section de recherche def seen plainte femme bi contacté waa ji comme convenu xamal ko ne finalement accepté na parce que lii moom mënu ko bàyyi mu jàll sinon sëyam dina tas àddunaam dina yàqu nañ ko def ci sutura donc loolu aveu la face à l'efficacité des enquêteurs ñu géolocaliser femme bi ñu fixé rendez-vous ba finalement ñu appréhender waa ji ñu jàpp ko bi ñu jàppee waa ji surprise bi ci am bi gën a garaaw bi ñu defee pression ci waa ji laaj ko fan la jëlee vidéo yi finalement waa ji avoué ndeke wujju ndaw si moo ko envoyé vidéo yi ne ko kii sama wujju la defal pression ci moom chantage ko tëdd ak moom parce que ragal la boo ko chantagé dina nangu soo paree ci loolu nga contacter suñu jëkkër wax ko ne sa jabar da doon tëdd ak man am naa ay nuditéem laa xawla wala quwwata illa billah est-ce que wujjee jar na nga ternir sa image wujj yàq àddunaam ne serait-ce que waxuma dara envoyé ay nuditéem beneen góor rek mu gis ko waxatuma laa nag ne ko chantage ko nga tëdd ak moom soo paree nga woo suñu jëkkër xamal ko ne sa jabar tëdd naa ak moom te am naa ay nuditéem laa xawla wala quwwata illa billah donc lii mooy li fi xew kon gars yi ñu gën a vigilant ñu gën a bàyyi xel bàyyi leen nudité yi ngeen di envoyé parce que téléphone souvent fa muy dem mënoo ko xam ndeke seen jëkkër bi mu ñëwee xam naa ndaw si fuyee na ba gis vidéo yooyu envoyé ko boppam transféré ko un gars le gars tamit dafa dof rek waaye xam na ni bu nite woon xam na ni loolu mënul jàll parce que mënoo fi chantage ni tëdd ak moom ba pare après war a dem si koo xam ne yëgul tinul kon gars yi ñu gën a vigilant lii mooy li nga xam ne xew na fi lii la ñaareel def aawo ba c'est ça la vérité kon gars yi ñu gën a vigilant ñu gën a góorgóorlu et puis ne cédez pas face à la pression parce que wax naa ko femme bi ma ne ko pourquoi nga war ci waxtaan ak sa jëkkër parce que tey sa jëkkër mën na xam ne tu es de bonne foi parce que tey boo bonoon ba bon ba envoyé vidéo yi kooku kon bu la proposé tëdd doo ko bañ loolu doo ko bañ ba ci ñëw di waxtaan ak moom kon loolu signe de bonne foi la ñaareel bi aussi bul juum ñaari yoon même tey ji bu doon sa neex-neexu bakkan nga envoyé vidéo yi mais bul juumaat dem di tëdd ak moom kon ne cédez pas face à la pression face au chantage jaa ngeen jëf gars yi